assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu li mi ngi amé won ci kaolax bisub gaaw juroom ben fan ci wéru décembre atum 2008 mu doon gan gi nga xamné serigne mohamoudou lamine bar mbacké khalil général de mouride dik nako ci quartier bu ñu wax parcel assini don nemiku kër go xamné ben talibé moko tabax jox ko addé cheikh mohamoudou fadal mu doonon gan gu am solo go xamné wa dëkk bëpp and nañu ko mom ginaaw takusan bi mu yewé mbolëm ba ñaanal leen ci la ñew fi ci quartier medina baye li ko fi indi nak mo doon tanku ndial jëm ci imam assane cissé mi nga xamné wacc na liggéey jamono yi ci ginaaw fofu nak wa medina baye yépp ño and téru ko muy bokk talibé yi dëkkëndo yi di wone seen mbékté ci tank yi nga xamanteni dik nako ci barab bobu mbolëm yi nga xamni jël nañ fa kaddu ci mbékté mi nga xamanteni am nañ ko fatel nañu demb li doxone digënté cheikh mahmoudou fadal ak seen mam serigne ibrahima ñass wona yit ciofel go xamanteni serigne bi amna ko ci kër gi té lolu serigne cheikh tidiane cissé mi nga xamni mo la ci fekk ci lolu la séré naka nonu itam ki nga xamanteni moy cheikh ahmed ñass ci doomu khalifa bi serigne dam ñass momit lolu la séré xamal serigne bi ne ko khalifa bi ci bopam moko waron téru way ak jotté dem motax mu yabal ko ginaaw bi itam serigne abdou fatah mbacké ibnu cheikh mahmoudou fadal wax na fa ci tour cheikh mahmoudou lamine bara jotté len ndialu mbolen yoonu mu yow ngay xalifa boo xamantene Sénégal ñëpp yow ñuy dëkk nga jëf ci weer woo xamantene moo gën a sedd ci weer wi suba di arafa nga ñëw seet ci ko tey nga xam li ko doon moom mu xam li ma doon nga xam yow itam li ko doon ci kër gii taarix cosaan yow xam nga ko yow nga fekk sa baay sa mag ñëw na fii baay dem na seeti leen xam nga li xaw ci diggante bi kon yow kër gii taaw nga fi mag nga fi lu nekk nga fi tey yaa ngi seeti tey sa gerbaat sa rakk mu nekk imaam tey nekk koo xamante ne lépp loo xamante ne ni nga war taxaw bay tey fii ci mbiri diine ci mbiri lu aju ci kër gi mi ngi taxaw yow itam fépp sénégalais fi nekk tey sa loxo nga fa sa doole nga fa sa xalaat bu rafet nga fa diine ji tey su baaxee yéen ñaar ñu yéen ko mën a baaxal bon nag comme yàlla dajale leen ñun xam nañu Sénégal ci jàmm lañ jëm ci suñu jëm jeeru ko ci tabakki wax njarul guddal ñun suñu xol sedd la def ba loo xamante ne liñ daan wax ci yow dina ko jëlee dëgg la ñu ne ku bëgg kawal xam ne wane nga ko tey ku bëgg bàyyi wane nga ko tey lu gën lu am importance la bàyyi nag li tax nga bëgg ko ñun xam nañ ko cosaan la place mayo ko tey ñu wax ko waaye Sénégal yëpp xam nañ ko yow xam nga ko looloo ci am solo fii moom doo fi gan fii sa kër la démb loon du tey bon nag kontaan nañ waa Medina kontaan nañ waa Kaolack kontaan nañ Sénégal yëpp kontaan nañ jataay bii tey dana taar la àddina lépp fépp ñu ko saan ak taar la mooy jataay bi gën a rafet tey gannaaw jataay bi sa mag te benn la sax amul différence waaw laaj yi sant yàlla bu baax ci sa teewaay fii ci Medina Baye ci sa teewaay fii ci kër Cheikh Ahmed Tidiane Cissé sa doom sa jarbaat sa xarit sa wëllëre bàyyam bi sa xarit du bàyyi benn bakkan ndax bàyyam mooy Seydou Aliou Cissé li nga xam ne moo doon yëdal yum naa bi Cheikh Ibrahima loxo ndeyjoor di bàyyam jógee fii magam Imam Hassane Cissé radiallahu taala an nga xam ne moo tax nga ñëw jaani si fii yàlla enko en bi mu rafetal ko lool ñaar fukki at ak juróom benn jiite nañu kenn mësta gis lu sukki ci Omar Bassoum kenn mësta gis lu sukki ci diineem kenn mësta gis lu sukki ci ngorom kenn mësta gis lu sukki ci digganteem ak julleet ñi gannaaw gi yàlla jëlee ko fi def lu soob indil ñu ratam yi nga xam ne suñu yaakaar la liñ lay njëkk wax mooy bala nga fay jógee donc ñaanal yàlla yàlla dëgëral en yàlla dëgëral ko te saxal ko te saxal ko fi te yàggal ko siñ karam tam jëmee liggéey bi foo xam ne magam jëmee wu ko fa woon ay bàyyam jëmee wu ko fa woon liñ lay xamal nag ñun waa Medina ñoo la koy xamal ndax man maay taawu xalifa bi sa kër xalifa bi nga naroon a wàcc waaye comme yaramam dafa jagati mu ne ma te sëñ bi mag la da ngay dem kër Cheikh Tidiane Cissé soo demee nga toog foofu nga teeru ko tafegal ko wax ko ne ko tey dugg na ci xoli Medina Baye yëpp dugg na ci xoli Baye Hes ñëwoon nañ ni Touba di sëriñ bu mag du wàccee liggéey muy sëriñ Sallé lan ñu waxoon mooy
lepp lu xaw ci kër gi bëgg naa koo yëg. Su ma ko yëgee danaa ci ñëw danaa ci def la nga waxoon, la nga waxoon def ma ko Mbacke. Waxoon nga ñu ne sa bàyyi ak bàyyi xam nga kulle rek bi nga xam ne moo doxoon sa diggante ak ñoom. Bàyyi yaakaar naa su ma juumut sëriñ bi mujj a jóg siyaara ji ko mooy Cheikh Mouhamad Fadilou radiallahu taala anhuma, moom la mujjee dem siyaara ji. Ba mu ñëwee siyaara ji ko gunge na ko yaa ma ko nekkal, gunge na ko ba génn Mbacke ne ko fii laa daan em ak gan bu ma fonk, waaye yow damay dem ak yow ba sori ndax dangaa mel lu kenn mel. Yaa ma ne tali it ne photo boobu nga xam ne ñu ngi siiw tey bàyyi ànd ci ak sa bàyyi, yow yaa xooloon jotaay ba mu rafet nga gis ne lii taarix war na koo nettali jëmb, nga ne leen ne leen may leen ma tiire seen jotaay bi ndax seen jotaay bi def rafet. Loolu yaa ñu ko tax. Kon yow nit nga koo xam ne nitu kulëre nga, nit nga koo xam ne nit ku baax a baax nga, man xam naa la bu baax, nit nga koo xam ne kenn gënul ci réew mi, nit nga koo xam ne ku am jom la, nit nga koo xam ne ku am kulëre nga. Kulëre googu nga am mu andi la fii, kulëre googu nga am mu andi la fii. Ñu ngi lay di tëddgal ci kanam Cheikh Diane Cissé ak rakam ak mboolem waa Medina. Ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla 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 oyofal si ku enu en boo xam ne Cheikh Ahmed Bamba radiallahu taala anhu moo ko enu. Kooku kuñ wax ne en ba diis tut war nga xam ne en ba diis na, diis na trop, yàlla na ko yàlla oyofal. Ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla bugguñ laa yàggal fii ndax kilifa nga tey tamit jotaay bi dafa yàgg sa mag nga. Ñu ngi lay ñaan rek nga ñaanal Cheikh Diane Cissé, ñun daal Cheikh Diane Cissé mii moom lañ bëgg nga ñaanal ko, di wax ak moom di jëf ak moom, lépp loo jëfandante ak moom, lépp loo wax ak moom, ak si ne ci pays mi dina bàyyi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. Kër nag benn parol lay am. Tey Cheikh Diane Cissé mii mooy kaddu bi nga xam ne moom la xalifa bi ñu nekk tey bi ñu jaayam, moom la doxalante sa diggante ak moom. Lépp lu mu la wax loolu la la waa dëkk bi yëpp wax. Yàlla yàlla guddal sa fan, yàlla lafal la cat, yàlla àggalil la sa éni, yàlla bàyyi la fi ay ati ba nga def ci xilaafa Cheikh Ahmed Bamba loo xam ne kenn mosu ko fay def. Wassalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serigne Cheikh Diane, Serigne Touba, Cheikh Mouride lay Mbacke, xale si daal di Mouride moo leen nuyu ànd ak njabootu Serigne Touba gépp ak Cheikh yëpp di ñëw si di daara si sunu mag Imam Ihsane Cissé di tàmbalee di wax njaal mi nga jottilu ko Serigne Dame Serigne Ahmad Dame Niass, xalifa Baye Ibrahima Niass. Serigne bi nee na ba kaw xol bi xewee dafa waroon yëg jooni si fa saasa yooni si ne itam ndax dafa yebal Serigne Cheikh Ahmed mu ñëw teewal ko. Moo war a ñëwal boppam, waaye xat yi jamono ak yan bi mu yanu muy nekk si xalif général bu Serigne Touba ak waajuram mu tedd Serigne Cheikh Modou Fadal moo tee boobaag lii ñëwut. Mi ngi leen xamal ni diggante Baye Ibrahima Niass ak Cheikh Modou Fadal lim la ko waxee rek noonu doon ko seere noonu la demee. Fekk naa ci bis loo xam ne lii dañoo séntu weeru koor gi. Baye Ibrahima Niass téléphoné Cheikh Modou Fadal sama kanam ne ko weeru feeñ na sëñ bi ne ko bay di ay ñëw astika mu ne ko waaw ma ne ko bisu wa ñu wari kon ko loolu ak doyo loolu xam nga. Ndax fekk na ñu bari téléphoné sëñ bi nungut wax ak ñoom. Bañ ko ne Baye Ibrahima Niass mooy wasi dafa nañ ma ko jox mu yu mu ne ko maa gis sëñ bi yàgg sa bët bopp mu ne ko ma ko gis sëñ bi bisu wa ñu wari kon loolu ak doyo loolu la. Serigne Touba mi nag Serigne Modou Lamine Mbacke ni ko yàlla bindee mooy nii rek wayaf tooy dis gan déeg moo fi tey moo fi bisub tey moo fi Serigne Touba Khadimu Rasoul bi fi Cheikh Modou Fadal. Ñun ñi nga xam ne nooy ay topp ñun du ko tudd day defuñu ko mag waajur ab sëñ lañu ko def. Bi mu toogee jël bi itam li mu njëkk a def mooy woo waa Mbacke Serigne Touba ñëpp dajale leen koo xam ne Serigne Touba dafa jur sa waajur ne leen kat lii kat dafa def Mbacke si man waaye maa yéen a ko bokk damaa bëgg ñu bokk ko boobaag léegi lu ci ne lu mu seq ñu da ko seq ñoom lu fa mbar a jaar ñoom dafa jaar ñoom. Yéen ay bokk ngeen yoo xam ne yii. que ñëpp baax nañ Sénégal waaye Sénégal wax dëgg yàlla mooy tëddee ko. kon Sénégal baa ngi leen seetlu loolu. loolu la ñuy xam ne moom la Sénégal wax nag doomu woon Sénégal bi wax la ko wax di wax si ñaar yeeg yooyu foofu moom Sénégal bi. ku ne xam ne Cheikh Modou Fadal la ko suñu borom mayoon suñu borom moom day maye te du maye di nangu. loolee bu mi ci Cheikh Modou Lamine nii ndax mooy fi Cheikh Modou Fadal di fi Serigne Touba
doole ni ngeen ko bëggee ñu ngeen ko amé insha allah jazakum allah wana khayra jaza والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وبعد سيرن بي خليفة بي جملي نيو نيو بسل يعني عند نيب نيب كان كونك تيترم أك جمم إلا خملنا نيو جينغ نيو نيو يمبكتل فرنيون لخ جيتو أنا سيرن شيخنا نيو أن تبي في تجبه بجالي تدوم موي بايام بم نيوي رك melna ni yow ñoo nga yow ci sa bokk te doy lo won nañ loolu itam kon li nga def ni tay ko le rek gi fi nekkon demb rek mom la teddali motax ñu ci sant yalla bu baax di ñaan yalla mu gardel ñu ko te ko le rek gi amna luma ci xam bay mok sa bay ben la ñoon du ñoon ñaari jëm ben jëm lañ ci bëggante te lepp nekk ngir jëm yalla ji rek ndax loolu moy lo xamna du jeex mukk ba fay jëm yalla waye dafa am lu jitu bay ci adam gu ñeuk 1937 dafa nek ci medina al munawwara dafa nek ci medina al munawwara bi ziara yonent bi mu ne deg hatif manam baat buy wax ak mom te gisut jëmam ne ko yow yaak cheikh ahmed bamba fi ngeen egg ci bugu yonent bi ben wali mustafa lolu nek ko lo rego xamna boole na len ñom ñaar takke len ñom ñaar te ñepp xam nañ cheikh ahmed bamba manam fim tollu ci yonent bi ay waxam lepp yonent bi la rek amna ben beuyit rek bo xamne man na teunk lepp luñ koy waxal ci bëgg yonentu hubbi wa ridai wa shukri wa mahmadati liman atana bi mafrudin wa masnun mako wax yag te lolu rek doyna pour bolé ñaari kër yi taxaway bobu nga xamne mom la taxaw bay ñew gannaawam taxaw ko ba paré yalla bolé ko seen wayjuru tadu cheikh mohammed fadil ñun doyna ñu pour ñu bëgg leen doyna ñu pour ñu and ak yeen lepp lu ngeen nek motax ñu ngi fédali coloré bobu di ñaan yalla yalla wottul ñuko yi la gërëm bu baax itam gërmané lo xamné amna fu mu commencé way amu fu même ci tanki yi nga xamné tanki bi 10 la nga fexé ba dox ko ci waxtu yi nga xamné tam waxtu xad la li ku bëggul nit mënuko dëgg la waaw ku bëggul place tam mënuko bëggu go bëggu medina ak bu go xamné sa bay bëggon nako bay mu nekk ci yow nekk ci térak nekk ci képp and ak yow mo waral li tay yalna yalla fayante ak yalla yalna yalla guddal sa fan yalna yalla yok sa carton yalna yalla dimbalé kep koulay dimbalé ci barké non ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi gërëm ñi ngi sant buñ ñu faté ci ñaan comme niko seydi waxé légui sidi muhammad al-habib doomi khalifa bi ñaan na la pour nga ñaanal ñu yalla ñi ngi fétal lool waye ñun itam fuñ tollu dañu ñaan yalla dañ ñaan yalla yalla kep sa fan amin mudal ko lool ba lepp lo xamne mom nga am ci eyna ci diina ji yalla may la nga matal ci sa sama gën la barkel mbolam mbolam and ak yow dimbalé len ñom itam dimbalé kep ku lay dimbalé lay fay dégg yu sallallahu alayhi wasallam ñu ngi gërëm bu baax di la xamal ne bis bi duggu na ci tarikh té duñ ko faté té képp ku aju ci bay do ko faté assalamu alaykum wa rahmatullah wa ni ngi gëré bitam talibé ni ñu wax aladi fa da xamné def na itém pour yoon wi mëna yomb mëna am ni ngui koy gëram ndax képp ko xamné def nga sunna bo xamné sunna bu rafet la da nga am yool ba am yool képp ku la ci roy sa gannaaw ga ila yawmul qiyamah kon nak ñu koy ñaanal yalla mo ngi tam yalla dimbalé ko yalla taxawu ko yalla yok ko ta bañ ko wañu barkel jëmam barkel ay yëngatoom yëpp ak ay daram ci barkel ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla defal na li nga bëgg ci mbolo mi defal mbolo mi tam liñ bëgg ci yow yalla yomb na lolu yomb na ko yalla nako def ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ginnaw bu serigne mohammed lamine barambake ñaanante ak ñom ci la taggum ñom mbolo mit di wa dekk bi ak bokk talib yi andono di ko gungé ni nga xamanteni non lañ ko téro won di feñal seen mbékté ci téway gi mu téwu tay ji ci Kaolack rawatina ci Medina Baye
wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.